merci beaucoup ginnaaw raay tey dama am fierté boobu joué wul dëgg la boobu mu ngi ci frigo yi àll ba ma tàggoo di defar ay frigo dëgg la li ngeen koy gisee moom mu ngi ci frigo ci Sénégal mais mu fekkoon na ne jël marimba def ci fulaam ak fayda ci biir bu gàtt mu àgg ci fii ci àgg te àggagul fenn sax gisagul leen dara ci moom ndax fulla bi mi ngi ci moom fayda bi mi ngi ci moom yar bi mi ngi ci moom te loolu rek mooy affaire bi ba nga dalee def ba léegi nag chaque jour ma kontaan waaye tey laa gën a kontaan ci yow ci bi ma ñëwee fekk DX bi nekk ci kanam man lii laa bëgg instrument dafa nekk loo xam ne dafa am lu ci suñu borom def te Sénégal xamuñu ko yes tey boo demee Amérique baa nga dem Angleterre mbaa foo mën a dem ci àdduna am na ay guitaristes yuy def saal yi gën a mag a mag a mag ak seen guitare kese am ay saxophonistes yoo xam ne bii kese lañuy def di def saal yi gën a mag a mag a mag a mag seeni billet mooy gën a seer billet waykat yi foofu ci Europe tey suñuy grand yi fii nekk wala ñi nga xam ne tey ñoo ñu féete mag xam nañu ñoom Mark Knopfler xam nañu ñoom Sting nga xam ne à travers seen instrument la ñu wëree àdduna ñu xam leen man nag maa ngi ci groupe macha allah bu mag muy Rabdar ma nekk ci ginnaaw waykat bu mag muy Wally Ballago Seck di sama deret papaam bokk ak sama yaay tey baay mënoon naa toog li may fay doy na ma waaye dafa bëgg ndaw lu gëm boppam di teg dara loo xam ne loolu yow la yoonu kenn def ci ngay teg dara c'est très important moo tax ma jël sama instrument xam ne am na lu ma ci yàlla may ma jël ko teg ko ci kanam bi ma ko defee ma gis ni comme dama yor ji koy gaynde tuuti gis ni am na ñuy mel ni ñuy laam-laame loolu ma laajte ban salle moo gën a mag Sénégal ñu ne ma Grand Théâtre ma ni fa laa jël sama DX yóbbu ko Grand Théâtre def ko suñu borom may ma ndam bor topp ma amee duma kenn leen fay saal def lépp am ci xéwal am ci ndam donc moom maa ngi soog a gëm di bëgg na beesam parce que bu defee nuit di marimba biir ginnaaw raay loolu ginnaaw raay dañ ko waroon feete lii war naa am sax raxas parce que amagul feneen nuit di marimba gëm sa bopp tax nga def ko je suis trop fier de toi yombul nag di nga dégg di nga gis mais yow yaay gëm xool ci kanam fi nga jëm na lu taxaw sa kanam wala ren laa lay tere talibaa yi nii ci lamp ba la lañ jëm gis nga ni muy leere boo wàccee tali bi di xeex wala ngay xuloo boo tardé yow la waaye yoon bi tali bi nii nii sa diggante ak lamp lu fi dox sa kanam jaaral ci kaw dem parce que kooku moo ñëw sa yoon may kontaan bu baax a baax di kontaan ci sama gars yi fekk daa jëf maa ngi bëggee ñëpp su ma seen damay toog ak yow guddi gi dem ba 5 heures du matin mais xam nga ni damay wàcc mbedd yu show ginnaaw suba le 20 vendredi ca Pikine di ci sargal Mame Ndiaye sama moom ak ci woowaat ginnaaw raay ñëpp bépp soppay Benjamin maa ngi lay woo foofu ñu ñëw yëngal Pikine lu mel nii lay doon ngeen ñëw bëggee ñu gis dafa jot instrument yi nekk ci kanam avance merci beaucoup merci beaucoup sama père Fallou Benjamin abis fi na jàppal maa nga abis dina ngay may li sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax geste bu rafet ngeen def ndax woote ñu wuy si la sax dafa yomb donc ba ngeen ma gisee sama
doom jii di sama taaw di As Njaay kon As bu xewlee ba xewlu jeex te wax na loolu rafetul As Seydi Zeyna bàyyi papa maa ngi lay sant bu baax na ñaanal yàlla fu mu ne leen yegg fa barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na jëriñ ci li nga bëgg As neex sa yaay jaaraama As neex sa yaay jaaraama doom ju fi ma ci dërëm saay ma la xarab ko yaay sunu yaay